bi di Diène Kaïré ñu jëm ci ki nga xamante ni mooy bawol bi ki nga xamante ni saa buy bëree si Bada Dione da koy indi ko kooku moom mooy Mbaye Gouy Gui moom tamit def na 15 combats 11 victoires 4 défaites Zarko moo ko daan moom Mbaye Gouy Gui ak Fils de Balla Laay Goote ak Rawane 2 mais 11 combats yi mu bëri yëpp ay combats jànk la yoo xamante ni benn ci Mambala top 5 Mbaye Gouy Gui daf ko buddi ba ci kaw dóor ci suuf champion la des fois mu ñëw ak ci anam boo xamante ni da nga yaakaar ni kii du mbër ndax saa buy def signature contrat dañ naan ko wax ji dafa bari est-ce que ni ngay waxee ni noonu ngay jëfee boo ñëwee ci biir stade bi te effectivement ni muy signature noonu lay bëri moom Mbaye Gouy Gui daan ki nga xamante ni mooy Mambal la daan Armé daan John Kara daan Marley digganteem ak Marley nag moo nekkoon bés boo xamante ni bés bu mag la woon ci wàllu làmb bés bu mag la woon bés bu am solo ci carrière am moom Mbaye Gouy Gui keroog mu bëri fa bëri bu rëy ak fa ko Marley yegg Marley ndaanaan gi mu doon ci làmb carrière Marley ak Marley ndaanaan champion yi mu bëreel Mbaye Gouy Gui jàkkaarloog Marley affronté ko Marley yegg ko fu sori mu fexe ba génn ci combat boobu daan ko nag avec la manière bés boobu bokk na ci bés bi nga xamante ni amateur yu bëri ci lañ gën a nangu ni Mbaye Gouy Gui mbër kaamil la daan Iba mécanicien daan Njaaxum 2 daan laay Bey numéro 2 daan Sidi Diamaguène daan daan Bébé Bismi champion yooyu la Mbaye Gouy Gui daan Mbaye Gouy Gui as Bekaay xale la boo xamante ni ci écurie Bawol la nekk doon champion mais digganteem ak Marley comme li ma la wax rek tey jii am na fu sori foo xamante ni yóbbu na ko ci làmb kooku moom mooy Mbaye Gouy Gui. kooku mooy Mbaye Gouy Gui. Mbaye Gouy Gui nuyu nañ la sa dernier combat victoire bu am solo bu riche nga ci am ci arène nationale tey jii yaakaar nga ni war nga dépasser fii ci ñi ngay bëreel wala war nga gën a am garaat bi war naa gën a yokku daal. waaw père dañuy wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf maam Cheikh Ibrahima maa ngi sant yàlla di julli si Yonent bi di gërëm sama ñaari waajur di nuyu Baye Balla di nuyu Buur di la nuyu père Bekaay di nuyu champion Diène Kaïré di nuyu sunu père arbitre bu mag bi Padam maa ngi nuyu Mor Baye Fall sama doomu ndey sama xarit di nuyu grand Baba Diaw ak gars yi Diène Kaïré yi nga xam ne ñun ñoo bokk Medina ñooy ne chaque jour di nuyu képp koo xam ne deretu Bawol mu ngi daw sa yaram maa ngi lay nuyu di nuyu képp koo xam ne deretu Medina mu ngi daw sa yaram maa lay nuyu bu baax a baax Medina 1 ba 45 Fass Colobane Gueule Tapée maa ngi nuyu ñëpp di bëgg képp koo xam ne yaa ngi bëgg Mbaye Gouy Gui Sandaga képp ku naa yokkal ma jaay la maa lay nuyu di nuyu sama rakk Sayer Ngom Mor Baye Fall sama doomu ndey sama xarit ñaaxarañ loo maa ngi koy nuyu bu baax a baax Cheikh Thiaw sama doomu ndey sama xarit maa ngi bëggee ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di nuyu Njaay Bamba di nuyu ñëpp père di leen wax ne làmb ñun ay xale lañ dugg si gëm suñu bopp nag maa ngi nuyu sama papa Bada Dione bu baax a baax aw ma fayam sama papa Abdou Aziz Ali Ndiaye aw ma fayam sama papa Dieye mention spéciale papa Dieye borom Dubaay. mention spéciale maa ngi moom ñoo waroon a ànd Dubaay mais dama retard quoi. sama papa Dieye maa ngi koy nuyu bu baax a baax. waaw loolu foo retard. dama waroon dem. aéroport daal di tardé quoi. aéroport waaw. mais yéen ñaara waroon a ànd. ñoo waroon ànd waaw. waaw léegi sa dernier combat bi yow ak Marley la woon. waaw man ak Marley la woon. waaw nga daan ko après léegi. li ci sa kanam nga ñëw ci léegi parce que gars yi wax nañ sa palmarès ñaata combat moo ci nekk. 15 combats la am. ñaata défaite. 4 défaites la am. 4 défaites. yow 14. 15 combats. waaw 4 défaites. 10 victoires 4 défaites. yéen ñaar yéen a tolloo palmarès. yow daan nga Marley. daan naa Marley yow daan nga Marley. yow Zarko daan na la. waaw. yow Zarko daan na la. ñoom ñaar ñaari combat yooyu. combat boobu combat la normalement. ñoom ñaari combat yooyu ñoo leen boole. ñaari combat yooyu ñoo leen boole. ñoo leen boole effectivement. ñoo leen boole. Medina bay tax. pour lan combat non pour lan combat. non loolu la mënul ne. lu tax mënul ne lu ngeen bokk. non ñoo bokk Medina. bokk ay supporters. waaw. non bokk leen supporter. bokk leen supporter. il faut ngeen arrêter. non parce que yow soo waxee écurie Bawol bokk ngeen ay supporter mën nañ ko gëm. père waaw. kii ay supporter ay Bawol te yow écurie Bada Dione la nekk. kii Bada Dione la nekk kii Kaïré la nekk. voilà bokk leen ndey bokk leen bàyyi. bokk leen daal déglu fii yéen mun leen wax ni Diène Kaïré dafa war a brûler les étapes dem ci kaw
dans le cercle des VIP ba pare bëgg mu def benn retour contre Mbaye Guy. mais on peut l'expliquer. moom Mbaye Guy dafa raw Mbaye Guy dafa raw Mbaye Guy. mën nañ ko expliquer. man sama gis-gis bii. moo raw Mbaye Guy. non sama gis-gis bii. tey su ñuy xool palmarès kii moo ko ëpp ay victoire moom mii moo ko ëpp ay victoire. comment ça. ñoom ñaar ko benn victoire kii 10 victoire kii 10 victoire la am kii 11. non kii ëpp na 11. non 15 combats la bëri. 15 combats 4 défaites. ah d'accord 11. waaw moo ëpp mais adversaires yi aussi dañ ciy jouer adversaire. waaw non am na ñaari adversaires yu bokk. am na ñu bokk waaw. comprendre donc ça veut dire que. mais benn bi dañ ci neexle benn bi ñu naqare. waaw ñu naqare leen ñoom ñaar ñoo ci yem. mais ça veut dire que donc tey seen combat dafay war a leeral xam nga ci ñoom ñaar. man gisuma ñu bokk trajectoire sax. non non si Mbaye Guy allons-y. non man moom gisuma sax ñu bokk. un an lañ jiital ci lamb. père may ma tuuti. un an lañ jiital ci lamb. loolu ci sori boisson bi père balaa maa mën a déclencher dëgg boisson bi père As Ndaw père As Ndaw borom Rokumaan transit sama papa sama xarit. boisson bi original la moo ko wàcce da ko wàcce Sénégal di ko mu ci am ci bénéfice da koy jël yóbbu ko ci daaraay kokki ji bi sabilillahi lay def di dimbalee te yàlla rek tax père As Ndaw Ndukumaan transit xam nga kooku père mënuñu wax dara te gërëmuñ ko. père As Ndaw Ndukumaan ñu ngi koy sant sunu papa sunu xarit. mais ni nga koy naanee borom boisson original beneen bi sax père. bu ko daj de. bii bu ko daj. non tegal fii ba ci kanam. waaw père sama diggante jéen yi ñun Médina kuy wax suñu diggante. yow dëkkoo Médina da ngaa ñëw Ndakaaru rek dëkk booru. père dinaa la wax li may wax nag Ndakaaru bàyyi kenn moomu ko yaa may dégg déglu ma rek non ma Ndakaaru bàyyi kenn moomu ko koñ ba koñ da nga mën a gis ku ko sa bàyyi moom mënul ne man sama papa Dieye fan la dëkk Bawal. Dieye du sa papa. sama papa maa ngi moom ñuy ay mbokk dëkk Bawol mu dëkk Kuluk maa ngi nuyu Abdou Sène nag Kuluk ak waa yow foo dëkk waa Kuluk yëpp maa ngi leen di nuyu man Réfane laa dëkk Réfane ak Kuluk sore nan de papa Dieye yaayam mu ngi jóge suñu dëkk Réfane dem Kuluk Bawal la di lépp Bawal la Kuluk a sori Bawal la rek Réfane a ngi nii Kuluk a ngi papa Dieye yaayam Réfane la jóge ñëw Kuluk te mu ngi nii Ndakaaru jaay la ne ay kër la fi am. waa léegi on passe yow yaa may dégg ñu dem ci non mënuñoo dem ci loolu da ngay xaar bul ma génne Ndakaaru lu tax nga may génne Ndakaaru. non génnewul man maa ngi am sama kër Géejawaay di ko defar mu ngi 3e léegi mu pare. 3e étage. mu ngi nii sama téléphone. sama papa Dieye jàppale ma ci. yow dinañ waxtaan. mais déglu ma rek léegi tey man bu sama kër googu paree ba ma ne ko raj te ñëw di fayatuma loyaas fan laa dëkk. dëkk fii laa dëkk ak Réfane. fii kenn mënu ma fiy génne li fi ñëpp am laa fi am. mooy bu ma Médina man bu ma jógee da nga naan kii fi la juddoo yaroo fi parce que laaj ma lu tax dama seq ñëpp jaam ku ci xew leen naqar ma teew ku ci xew leen bànneex ma teew doxuma ci mbedd mi naan maay kii wala lii man ay affaire star newul sama bopp. non mais xam nga lan moo ne sama bopp mais Guy gi nag yow bu ñu lay wax foofu taxul yow fi nga déggee ak fi ñuy waxee. mais boo ma bëggee humilier ci Ndakaaru man sénégalais laa du ma intérêt du ma intéressé da nga mën a Ndakaaru nga fépp ñun fii fépp benn la xam nga luy problème bi père xaajale bu amee rek. non ñoom dañ la bëgg a wax ni yow sa diggante kii bokku leen écurie yi mais kii ba àddunay tukki mënuñoo bëri ñun sax dëkkunu Ndakaaru kii ba àddunay tukki mënuñoo bëri man ma wax la leen personnellement man du ma bëreeg man fi mu ne nii rek du ma bëreeg mbër mu nekk Fass. lu tax manul ne. lu tax parce que Fass xaaj bi ñi fa nekk mais yow ñi nga nar te bëreel kon dina bari. non man Fass laa dut bëreet ak ñi ne Médina. kese. c'est-à-dire gis nga keneen ku ci bëgg. Babacar li ñoom li ñu wax âge lu mën a nekk la de. ndax tey jii Diène Kaïré pour Ndakaaru mën a dundaat xam nga léegi làmb daa toll foore nii. problème de gox la te ñoom ñii ñoo ëpp adversaire ci làmb. Géejawaay mënu fee nekk Yaraax nekk fi. Pikine nekk fi Diamaguène nekk fi Parcelles nekk fi ñuy waa Médina di bëri seen biir li ñu war a def mooy tey nekk wax ji mooy Mbaye Guy gi mais loolu du woon làmb non mais as nag loolu mënta nekk léegi loolu du woon loolu mooy làmb de non Babacar ñëwal xam nga problème bi mooy c'est-à-dire làmb moo nar a yàqu xam nga lu tax làmb nar a yàqu loolu du woon gis nga tey su fekkee ni yow mbër da ngay xool ni par exemple diw mii tey xam nga sànq lim na fi Dieye. lim na fi Abdou Aziz Ndiaye ak As Ndaw Ndukumaan. non pour ñaar ñooñu nga xam ni sax ñooñu mën nañ leen boole ci njabootu làmb. waaw tey ñooñu seeni mbër. kon ñoom du bëre ak moom.
mbëri Aziz mbëri Géejawaay di nga bëri. mbëri Géejawaay Aziz Balla Gaye ngi Tapha Tine lay bëreet. waaw non waxuñu loolu yow la ñu wax yow. damay bëreeg mbëri Aziz amul menn mbër lu dul maag Balla Gaye 2 ñeneen. voilà léegi yow. yow mbëru Aziz nga. Aziz. man Aziz bu may bëree li muy jox Balla Gaye la may jox. ay millions la may jox ne ma préparer sa combat. bi may bëreeg Marley dal ma jox ma ne ko Marley bii may bëreet amul jàppale ko. te yàlla rek tax mu mosal ko ñoo dëkk Géejawaay mais li ma joxu ko. gis nga parce que loolu sama digganteeg moom la man ba Sandaga Aziz ne Sandaga laa doon booy di jaay ndox foofu. waaw yow kañ nga ñëw Ndakaaru. man Ndakaaru ay 2006 yooyu mais boobu xale laa di jaay ndox. xam nga kon tey jii Aziz man sama papa la sama xarit la. sama papa jéey waxi noppi kooku Bawol lañ bokke avant fii. mais dama ne amul menn mbër mu ñooñ amuñu ay mbër sax man maay seen mbër. Balla Gaye seen mbër te Balla gaynde gu màggat la. léegi d'accord mais man damay yeggali sama lance. te sama papa ji may ma màggale. dégguma non bu leen ko def nii. non parce que moom moo yóbbu débat foofu. Père bu fekkee ne boo doon jàpp nañ ni que tër nañu Fawzey ni rendi ko fees ko jéggi ko. il se trompe de. non ma Tapha Tine lay waxal de. te sama papa Dieye mi ma lay wax. barki Dembo Ndiaye moo ma yóbbu France sama papa Dieye. lijjanti ba samay kayit yëpp. yóbbu ma France ñëw fi tey de. mbay guy gi ay pexe la ñëw. non ay pexe la man sama papa Dieye nan la ma yóbbu France ma toog wax la. waxu fi lamb ba tey waxul fi lamb ba mais da ngeen ma laaj ci ñoom sama papa Dieye. non kenn laajul la yaa ko ci jéeg. waaw léegi yow li ma bëgg a laaj ma tontu man xam nga fan laa jëm. waaw fi làmb jëm fa laa jëm. mooy kan. mooy fan bu fi laaj nooy de bu laaj mag de. laaju ma menn mbër. bu laaj mag de. parce que xam nga luy problème bi. waaw mbër yi yëpp ku ne ci xam nga mbër mi la arrangé ay gis naa ay mag dem jëli boo yoo xam ne dañ leen a mën a daan ñu dem jëli leen. te tegal nañ leen mbay guy gi. non tudduma fi kenn tudduma. non tudduma déglu ma man waxuma Sarko bëri nañ suñ combat moom wiiri dinañ daje boobu Youssou Ndour waay wiiri dinañ daje. Sarko sañoo ko jëlaat. man jël bi ma Sarko daan moo ma gën a dan sama carrière jël bi ma Sarko daan moo ma gën a métti sama àdduna parce que laaj ma lan moo tax waaw dan may laaj lan moo tax ak kii tamit nee na jël bi ko. mais xam nga man lan moo tax Sarko jël bi. mais yéen lan moo tax Sarko métti. man xam nga lan mais Sarko bi mu leen di daan da leen a man. mais man xam nga lan moo tax mu metti ma man personnel. dama bëreeg Sarko mu ngi nii. buuseelu ma ko meetar ku la ma dóor mu dal ma. ma arrière génn saako yi. esquissé génn daw ma. dama arrière génn saako yi taxaw. boobu bu doon ñi ma àndat seen kii na bu doon waa Fass ci biir géew bi la ñuy dugg. ne ma num atte tuuti taxaw dox ma seen ñu soufflé waat combat bi non damay wax rek non xoolal fii père xoolal fii bi ma génnee coup bu dal la ma dóor dama arrière génn lii daw ma dama arrière génn mais lii dama arrière génn bu doon damay daw damay tourné ma ne ginnaaw arrière génn mooy daw léegi bi ma génnee génn dama dikkaat arrière génn bi du daw bi ma ñëwaatee coûte la coûte dama ne coup bi ma dóor damay fayu nga xelu xale moo ma jàpp bu ma nee xaas mu taxaw yu fële. dafa dooraat ñaari coups. léew ma ne nii jàpp mu aw fee. mu yooru mais man père lii du sama bëre du ma bëre di taxaw. waaw non conseil. sama papa ba ne jon Tapha Tine sama mag ñu ne ma kii xaar ko day dig bu ñëwee nga tëru ko. Sarko bi muy bëre man ñëpp dañ ne ko kii bu la jàppee daan la te billaay wallaay bu ma ko nee nepp te damay teg yi ba mu defeenu ñii dama leen a gën a nekk xale. waaw lu la neewoo ko nepp. ñu def ko teg koy daw noo koy jàppe ku daw moom bi may bëreeg moom bi may bëreeg moom. il est offensif. maa ngi moom xoolal suuf maa ngi nii day tege. Sarko il est offensif. dama ne Sarko daal fi mu ne nii yàlla may na ko ndimbal ubbee na ma mu ngay dem. et puis yàlla defal jàmm rek man diga diw ma ko. man kaa nappi la ma def. mu yow nii la de. yaa ngi may dégg man kaa nappi la ma daal père déglu man teg ko ci yoon. kaa nappi la ma def ban teg ko ci yoon. waaw kay lu ma wax man garaawul nee naa lamb la man télé man télé baa ngi moo ko. lamb la daan na ma jël bu leer nañ. mais mbéy gi ndax bu Zarko mii. waaw tey jii moo ci doon laaj ci moom. nii mun a def ndax amoon nga gëm-gëm mën na ko def say morom. bu doon delloo. da nga ma ne bu doon Sarko bu ñu bëree waatoon ma daan ko. doo ko daane doo ko daane moo la mën. billaay wallaay bu ñu bëree waatoon ma daan ko barke alxuraan moo la mën. Sarko billaay wallaay taalaay bu ñu bëree waatoon ma daan Sarko la mën. yaa ngi li de ki dof la de. père
paa yi neex de xoolal. non xam nga làmb léegi lan nga yëg bëre di nga daanu. lan nga yëg bëre da ngay daanu. tey ji bëre da ngay daanu xam nga lan laay xalaat man saa bu ma bëree ba daanu. waaw dama naan combat bi dañ ko waroon a arrêtaat mu demewaat nii ñu suuflewaat ñu xool. loolu la ñëpp di wax mais Zarko billaay wallaay bar gi ne yow. wuyul Diène Kaïré mu ne ñëpp lool. Zarko bés bu ñu bëree waatoon ma daan. barki Serigne Mbacke Madina chaque fois moo la. père yow li nga kii c'est un sauvage je le li connais. nga añee fàtte nga ko. billaay moo la mën. yow li nga añee fàtte nga ko. ku yim njëkk Zarko. waaye yow sax garaaw yow géwélu Zarko nga garaaw. waaw waaw ba tey voilà j'en suis fier. yow géwélam nga porte-parole am nga Zarko daal li ndamam yi mu tegle yàlla na ko jig. billaay moo la dama ne bés bu mais mbéy mi yow ban faay nga gis ci Zarko ba su ngeen bëriwaatee nga daan ko. Zarko fi mu ne nii bu at bi génnaatoon suñu diggante dama lay wax non li ma ban koy faay la Zarko banat bi mooy gënaante bi. Zarko fi mu ne nii bu ñu boolewaatoon. waaw arbitre bu wàccee loxoom Zarko maa ngi ci kawam duñ bëre minute. ndax lan parce que dama xool ñi bëre ñëpp ma jàngataat. daa min Dakar waaw dégg nga dama jàngat non xam nga tey ji bu doon daa njëkk loolu tubaab bi loolu waa ji waxoon bu njëkkee woon ci man doo laal keneen bu njëkkee woon ci bu liyoon bu mujjee woon ci man ma bëree ak moom xool ñi mu bëree ma jànge ci lu bëri mais Zarko yeneen combat yi mu bëree bu njëkk bokkee ak yi mu mujj bëree waaw bien sûr mais bu doon maa mujj a bëree ak ñoom comme nii ñaa bu ndaw bëree ak moom fekk mu bëree gaa yi ma mujj a di dinaa ci liir ba bëreeg moom. bëreeg lan nga liir ci moom ci diggante bi lan nga liir ci diggante bi mooy. lan nga jàng bëre bi gars yi bëreeg moom du bëre bi laaj ma lan mooy bëre bi. lan mooy bëre kii pire jàmm jeex sa digganteeg moom. négociation waaw mais man dama ne la boobu da ngay dégg fi may waxee. man bi ma dikkee di bëreeg moom dañ ma conseillé ma doon xale man la njëkk a bëreet bi mu ñëwee. dëgg la mais dama ne la bu ma xooloon ñii mu bëreet ba pare xamoo ko woon bu ma xooloon ñii mu bëreet mu ngi woote bu ma xooloon ñii mu bëreet ba pare Zarko mu ngi woote dugal ko Zarko dama ne la bu ma xooloon ñii mu bëreet ba pare dama ne la bu ma xooloon ñii déglu ma dama ne la bu ma xooloon ñii mu bëreet ba pare léegi arbitre su dama ne wuy ma bul dugal Zarko am na combat booy dugal da ngay dugal ko amul combat Zarko bu ma dugal mais nag Zarko li problème mooy nee na kuy ngémboon Dakar moo la mën loolu bu ko neexee wax ko de parce que laaj na lu tax tanoor yi ëpp doole Dakar jaay daan na leen dégg nga lu Zarko wax Zarko nee na mbër mi ngémboon Dakar moo la mën parce que am na lu tax moo lool léegi loolu am na ci droit tanoor yi fa ëpp doole tanoor yi fa ëpp doole daan na leen waaw léegi Dakar mënoo faa génne ku ma ëpp doole wala kooku génn mi doole mbay déglu mbay guy gi kan ngeen ko jox soq sa morom ba réew maag soq de mais na jël Jackson wala mu jël Fils de Balla Jackson déet Jackson day xeex Jackson wala Fils de Balla revanche père Fils de Balla ak moom revanche la moom moo daanoon Fils de Balla déedéet père Fils de Balla ko daan moo ko daan Fils de Balla sama premier combat sama deuxième combat la ma daan waaw non mais gis nga mais kon yow may non dama lay teel a wax ne la mais yow ku la daan nga ne lii la ma daan bay guy yow Zarko gars yi daanuñu ko mais da ko wutiwaat waaw mais ñun nag wutiwaat nañ ko ba ñëw taxaw voilà léegi ñun it wutiwaat nañ ko ba ñëw taxaw man yow laay jàng Zarko Medina Zarko li mu am loolu li ma la ba léegi déggoo fi ma waxee de dafa am ñoo daan te gënoo leen te dañ koo nangu kon ñi la daan nangu leen waaw mais Zarko mi ma daan nangu ma ko non nangu nangu naa ko de bu doon tey ji ma daan bu doon tey bu doon delloo ma xool ñi mu bëreet ma gis ni mu bëree ñoom Zarko waaw côté boobu laa dikkee Zarko nii bu mu fekkoon mu bëree gaa yëpp ñu jox ma ko comme fii ñaabu ndaw tolloon bëree moom bu arbitre soufflé pire Zarko sama combat ak moom du ma minute Fadam dagg jéngi dal ci kaw Mbaye Gouye Gui avant ngay bëre ak Zarko am na ay adversaires yu Zarko bëree loolu lan moo tax liiroo ci loolu mais ñooñu di ancé gulwaar kenn du cee bëreeti ay bon ñu ñëwaat dinañu ñëwaat léegi le problème en ci biir semaine bi Zarko voilà wax ji leer na asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah lu wànq di dox noor xanaa dégg gars yi di kacaw kacaw rek. wallaay jàll jéem non dégg teel a ji Zarko Mbaye Gouye Gui di kajaw waxal kan mooy kasam kasam Zarko dama gis tey jii ñaari xale yi dëkk Ndakaaru nee nañu bu démb tey doo leen daan dama ni leen noppi nee leen ñu noppi c'est le président de la jeunesse qui parle. dëgg la doo dara yow nga naan président dëgg la doo dërëm dëgg la Zarko dëgg Fadam tegal bu baax de lom nga ko maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. ñu ngi lay fay Zarko Alaaji Fadam. Alaaji Zarko ñu ngi laa nuyu ñu ngi lay fay di nuyu ñëpp ñu fa ne. dëgg la sa njaboot a fi ne tey mais laaj ko lan mooy secret sama njaboot nee secret leen ci xale ñun yi ñëpp maa leen ko waafee c'est le président des jeunes lutteurs qui parle. léegi lii sax mënut a wax ak yow xaaral ma jox la ASBK nga wax ak moom jàlleel mais man li ma lay laaj mais Zarko man li ma lay laaj Zarko lan mooy secret bi sa diggante xale yi lan la sama diggante xale yi. waaw
mooy teel a yeewu teel yeewu. xale yee la dàq teel a yeewu fuuf ñun 4 heures du matin la ñu entraîné. yéen da ngeen di sonn kii kàlla moo nami moo frère Mbaye. bàyyi li ngay def yàlla bi nga jógee Europe wërsëgu tan la joxaale nga ñëw ak moom. Mbaye bul ma catu nga puuj ma la bul ma catu. man kay bu ma la doon catu daan nañ la bu yàgg ne ci man. dama ni la doom naa la diril naa la cin bul ma catu Mbaye. mais nga ne teel a yeewu ak lan. teel a yeewu liggéey lu wóor mooy daan xale yi. te li ma ci jaaxal xale boo paree beneen xale ñëw taxaw loolu jaaxalu la. wallaay c'est-à-dire ñoom xam nga ñoom fi mu ne nii ñoom ñëpp. jël li Zarko liggéey rek la ñu bëgg moo tax ma taxaw di leen xaar. yow état d'esprit bi ñuy ñëwee ñoom ci yow. est-ce que di nga koy jàng nga ko bu baax j'espère. ñoom état d'esprit bi ñuy ay dama koy ñemee dama koy attaquer dama koy. leur problème année que ñoom dañuy préparer Zarko te duñu préparer wu mentalement pour affronter Zarko. waxoon naa ko léegi de. parce que nit boo demee bay jël avance am da nga ko war a pare sur tous les plans man ni ma leen préparer ñoom préparer wuñu ma noonu. parce que ñoom xamuñu ma te man dama leen xam ba pare jàng leen. loolu moo tax ñoom pour ñu am dara ci man day metti ci ñoom parce que ñoom fekkee wuñ sama bëre fekkee wuñ sama mbapat. maa fekkee. ñoom fekkee wuñu fa nga mbapate. man maa fekkee. sama mbapatee fekkee wuñu ko. te mbay guy gi nag moom xam nga rek. xale laa. dëgg man 95 laa juddu bul ma daanee war na maa daan. non mbay guy gi moom wax dëgg yàlla moom mention spéciale. moom parce que moom. wane na ni Zarko daan ma wàññiwuma dara. parce que génn na defaat ay preuve jàpp marle mal mëne ko. waaw. donc kon kooku def na loo xamante ni wan na ni Zarko war na maa mën a daan. mais Diène tamit sa fils la je crois. Diène waaw mais moom tamit ñi ngi xaar ay sorteem mu nekk sortie yu diis te yàlla defal ko ci ndam. parce que loolu la ñuy xaar ci moom. te xam naa ni tamit mën na ko. te ñu ngi ko koy ñaanal te yéene nañ ko te moom xam na loolu. mais yaa ngi bëreeg nag booy boo xamante ne ni mu di bébé Diène. Zarko ko mën def na mbapat. moo ko mën am na doole. moo ko mën. mais père kooku tapet la français la du gis ku. ah bon. tapet la te pël la Fuuta la xam nga ndere ngi ñemewuñu ay kurpañ. moom boo leen di dóor ñu naan nee na yow baaba ari. et Zarko au revoir. merci père. merci jërëjëf Zarko jërëjëf. merci waa kooku Zarko la vraiment kontaan nañu ci moom. yaakaar naa ni actuellement nii bu ñu dee xool Zarko Modou Lo ñooy xale yi nga xam ne ñoo yilif xale yi. ñoo yilif xale yi ñaari mbër yooyu. te Zarko mu ngi bëgg a miin Medina Fass Gueule Tapée Colobane ndax foofu la tegale. waaw.